Baye Fall. Yeah, man. Baye Fall. G-Fire, Saint-Esprit. Baye Fall. Baye Fall. Ahmadou Fall Seer Njaaye. Baye Fall. Biram Jabe Machangaye. Baye Fall. Góor jegi Baye Lalla Fall. Naar bi yaa moom Kawsara. Dafa bàyyi nit yi bale ci loxo nit yi wër ji rab bi mu tegtal ko rab bi fexeel caaxi jabbi lisaanu alale misaal kan ma dégg Sharafal dal jubale wala taalibe la misaal bëtal jëmu sar ci ruux njatt nafsu ak si ruux sigiru figiru taw xiin mën a mandi mbaa ci géeju xëy bu hayaat wala Kawsara mujj si musi baak balaa li mu doon te liñ ko foog Baye Fall ma kaamala Baye Fall Ahmadou Fall Seer Njaaye Baye Fall Biram Jabe Machangaye Baye Fall góor jegi Baye Lalla Fall naat bi yaa moom Kawsara Ahmadou Fall Seer Njaaye Biram Jabe Machangaye Baye Fall góor jegi Baye Lalla Fall naat bi yaa moom Kawsara ngorom bu Baye Fall mu yore kàllaama mu takk kurus la xasaay di jaamu sanga su la rombe nga koy wax lu ñaaw dinga ko laajoo Cheikh Ibra Fall ngorom bu Baye Fall mu yore kàllaama takk kurus la xasaay di jaamu sanga su la rombe nga koy wax lu ñaaw dinga ko laajoo Cheikh Ibra Fall rek day sarsarale ay Yàlla mbaa jàmm nga am gis gu sar la ñambe woote gis Yàlla fanga banga daji kooku moo di Seex Musa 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 Cissé amiti Islam fut bu zaman ñag na tolu iman moo di mbootu ihsan moo di leeru Furqaan mooy ki firi alquran ñambe la ku tedd la jul jaali wal ikram da fépp Bamba jaar denke ji banka su geso gis Musa nga jihaat jaatu banka moom moo ni Yàlla laa di wone ñambe gis na Yàlla wone ci tuur ci jëm ci melo makaama mooy Yàlla be ngorom bu Baye Fall mu yore kàllaama mu takk kurus la xasaay di jaamu sanga su la rombe nga koy wax lu ñaaw dinga ko laajoo Cheikh Ibra Fall ngorom bu Baye Fall mu yore kàllaama takk kurus la xasaay di jaamu sanga su la rombe nga koy wax lu ñaaw dinga ko laajoo Cheikh Ibra Fall